Salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bismillah Cheikh. ñu am mbégte di la dalal saa su nekk di rafetlu émission yi nga xam ne ñu ngi fiy jàll gars yi ñu ngi ci commentaire di rafetlu bu baax waaye am na ñoo xam ne ñu ngi nee nañ ñuy ba Mali ñeneen ñooy ba Gambie saa su nekk saa émission bi duggee dañu am mbégte di ko seetaan di wax bu ñu fàtte ba sa cloche bi ngir mën a abonné wu adresse moom moo nekk cité Aliou Sow bi nekk fii ci Golf Sud boo ñëw ci jumaa ji rek boo ñu woo ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëw ba ci jumaa ji rek fekkee da nga bëgg a ñëw ba fii soo ñu woo ci numéro yi ñuy jël ci la wala nga envoyé message ci WhatsApp bi rek lu ci mën a am sëñ bi dinañ la doon su aajowee nga déplacé wu rek dinañ la wax nga ñëw sëñ bi kii dafay wax ne dafa dugg ci coow loo xam ne dafa nekk coowal suuf ba fan yi daf ko war a liggéey sax waaye coow li daf ci xaw a bëri lool sax te tàmbaleegu ko mu bëggoon doon kaaraange boo xam ne dina ko dimbali ba li mu dugg mu lay eggali ko mu àggali coowal suuf te kañ ngay xam ni bari na dëgg nga dem tribunal moom rek nga xam ni ndakate Sénégal gi ëpp coowal suuf te nit ñi ndeysaan ñi ci ëpp duñ ci dem ak ngor dangay moom parcelle bi fa la sa parcelle yam nga jaay mu jeex banque dab la nga dagg ci parcelle yu jàmbur bëgg ko caa werante ka yéeg a ka wàcc jël million ya dugal sa poos dem tëdd ci dégg nga bëgg ko wéer ci gàllaaj du sotti dégg nga gis nag kenn koo xam ne moom day ñëw daggee ko nu ko neex lay daggee waaw fii du fi bàyyi yoon te waroon naa am yoon fii du fi da ngay xam ni carrément lii moom daggu ut xaalis képp moo waraloon yu problème yi yëpp et kan ko jaay nag après dem ba dëkk ndax war a jàll du jàll waaw dégg nga kon yooyu yëpp da cee am kon nit ñi ñiy jaay suuf yi niñ sóor li am nii suñu réew yi muy Afrique amul ci réew yu bari ñun fii mosoo fee gis tremblement de terre kon ñun suñu suuf dafa stable lool dégg nga mosoo fee gis ay tsunami mooy ndogal yu bon yu rëy yooyu xam ne bu leen koy dëkk bu ko yàlla na toomu yàqu waaw xam ne géej gaay fàq jëw dégg mu bëri ay Chine ak yenn dëkk yu bëri sax ay Japon ñoom ci asiatique na léegi ñun yooyu yëpp yàlla musal nañu ci léegi nag ñun dañoo am li gën a yées yooyu yëpp metti na ndax loolu ndogal waaye ñun dañoo am li gën a yées muy ñenn ñu gorewut gis nga moo tax waa ji di ma wax mu ne ma sàcc milliard ni mu bëree si réew ma ne ko déet loolu gënul metti waaye li gën a am importance suñu sàcc suñu muy lan muy suñu ngor tubaab yóbbuwul suñu daraja suñu day waaye suñu ngor la foqat bàyyi ñoo alal dama lay jox benn misaal bu yomb Cheikh bi tey dama lay jox benn misaal bu yomb da ngay gis tey ji mag ñi dañuy defar ni liñ njëkk a def si moom mooy ngor am gore ñàkk gore waaw am gore ñàkk gore dégg nga def ci yow jom nag du bëgg liggéey wala kii waaye jom la da ngay gis ku nangoo liggéey ku nangoo sonn waaye jommul dara dégg nga mag ñi def si yow jom kon nag wàllum kaaraange dina am yu ma ko ci may bi ma koy njëkk a jox te mu jara jëfandikoo te mu baax si nit ki nga xam daa song ay mbër ragal ci daanu wala am ci jafe-jafe wala ñoom ci boppam ñu ëpp ko doole day fexe xool ku set ku sell mu bindal ko baqar aaye bu nekk mu dugal ci benn laxat jaakum mag ñi nag dañ ko daan bind aaye bu nekk ñu dugal ci benn laxat jaakum ak benn karaafilu waaye karaafilu bi du ci farata kon mën nga ciy dugal laxat jaakum bi mag ñi rek daan def mën nga yam rek fële laxat jaakum bi rek niñ ko joxe ci téere waaye mag ñi dañ ci daan dugal karaafilu bi boo paree nga jël loolu nga ëwee ko deru nag takk saa yi ku dal sa kaw dina xam ni mbëkk na nag dëgg ponkal dëgg la laal waaw dina xam ni du dara coow li lu mu rii jàmm rek la ciy jële du ci amee benn jafe-jafe te ku ci bëgg indi jafe-jafe nekk say xat-xat bu dekkee coowal miraas sa nag ba coow li tar boobaa da koy bind ñaar di sangu ci benn bi di ci naan beneen bi mu takk ko
coow loolu dana sedd ba jeex tàkk te kenn du ko ci lor. léeg-léeg nga gis nit ki coow li ba mu tàmbalee rek la commencé feebar kooku jekku nañ ko ba pare. moom nag boobaa kooku day bind sóoratul jumaati. moom lay bind waaw bu ko bindee ba mu àgg. mu boole ko salaw liit. gis nga kooku coow ni bu mu jugee nii gaa yi jekku la ci. nga daal di bind sóoratul jumaati ba mu àgg. daal koy booleeg salaw liit di ko sangoo. salaw liit ñax la nawet nag lay ëpp lu muy sax. waaw nawet lay sax. waaw gis nga lu seen mbir gudd wala coow li fu mu mën a àgg. da nga leen gañe da nga leen duma da nga leen jekkoog doole. kon nag nañu bind loolu ñu koy sangoo. waaw ñi nga xam ne amuñu ko leen ko bindal ñoom su ñëwee si yow est-ce que dinañ am possibilité bi. man dama boole leen ko leen ko bindal wala waaw. dama dul am jot bi sax. waaw te man moom daanaka na may bindee dafa doy waar. waaw. beneen bi si topp nit moom doo ñëw ba ci peggum teen di fa rot. da ngay rot ci biir teen bi rek. waaw nga kay ba ci kër. waaw yow kay nañ la fajal coono waaye mënoo yow bëgg a sëñ bi jàppale la ba noppi sëñ bi yéene woo. waaw loolu du sotti. maa ngi koy wax fii benn kilifa. mu ne ma waaw mu may wax ne ma da nga xëy su ba ngoon jot léeg-léeg nit ñëw weexal la ñeen fukk. mu la ñeen fukki junni de ñeen fukki 200 francs. waaw mooy ñaar fukk. waaw mu leer ñëpp. wallaay am na xale yoo xam boo leen dabee may leen ko ñu xool la ne la yow da ngaa nekk. waaw. du sa classe technicien ba du sa classe technicien. waaw xale yi bu yow tey buñ léeg-léeg ñu ñëw fii defaral ba dara ba noppi ma pare jox leen paas 5000 waaye dañu lay xoolu 5000 bi dool leen ñu ci dara. wala ñu woo la waa sëy du wéem ñu dara. doo wéem leen dara bu tuutee di buñ woole de la dàggam dégg nga. ndax dañoo xam ñoo la gën a xam ordinateur yi léegi. ñoom tey ji lu baree ba tey ji ko ndeem xale mooy amee loolu. sax comme tumala ak mag. ndax man damay jël yu bari denc ko ci machine bi kii ndax man samay vidéo du ma ko bàyyi YouTube kase. waaw koy garle waale. xale nag léeg-léeg affaire ma xaw cee def ay erreur yu bari. waaw ñu ma koy dugalee ak fi ma ko daan denc dossier bi du bokk. waaw xale yi ñëw defaral ma ko moom normal. waaw léegi yow. nga ñëw fekk sëriñ ba toog nga bëgg koo weexal loolu ba noppi bëgg fab aajo bu faju da ngay nax sa bopp. waaw du yomb dem. dégg nga du gaaw. dégg nga wala ñëw si sëñ bi indi paquetu tàngal képp. jox ko ne ko ñaanal. xam nga loolu yaa ngi tardeel sa bopp. dëgg la waaye nit ki da ngaa war a sérieux. boo ñëwee si sëriñ ba yëkkatil sa kéem kàttan nga fay. ñu ñaanal la. te sëriñ si ñenn ñi nañuy fayeeku. ndax dina la musal ngay dugg ci luy jaay sa ngor. waaw ndax tey mënoo xëy di laaj ay 1000 ak 3000 ak 2000 ak yooyu ni day jóge fee am problème. ñëw bëgg déddale ñaari nit ndax seen ànd neexule. ñëw bett la ak 100000 ndax yow ay 1000 francs nga xam. waaw mu bett la ak 100000 bu la koy liggéeyloo doo ko tey. xam nga man dem dafa am man nit ñu ma gën a ragal. xam nga yan xeetu nit laa gën a ragal nit ku lay wan ni man dama tey jii ku lay wan daal dafa feebul daal. kooku gën a dansé la. lu garaaw laa lay wax ci àdduna. kooku gën a tey jii tey man ma xamante ni mu wan ma ni moom dafa bëgg xaalis man kooku laay gën a mën a ànd ak. ba koy wax kooku laay ànd. nit tey di ma xamanteeg moom bëgg jigéen baaxut de ndax mooy alku ku ne. mu dem ba ma koy wax kooku laay gën a mën a ànd ak ki nga xam ne daan la bëggul xaalis bëggul jigéen kookoo bon. kooku moom dafa masqué wu ci benn masque boo xam ne du moom bés bi nga koy xam kooku ma ngi mel ni ngay nelaw nga jël sa baat bi def ko ci ngaamu bukki di ci nelaw. xarit boobu gën a danger bu lay lekk doo ko yëg. dëgg la. kañ ngay dem ba ximaleeku mooy bés bi nga xam ne dem nga ba ngeen xaw a am lu ndaw ba seen diggante ki nga xool sa dund gi ni muy soppeekoo ba nga ko arrêté ànd. kookoo dansé na kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel. nit ki. léegi ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii. am na si yoo xam ne nii pour kaaraange yooyu la. waaw pour fay coow bu nekkee ay coow yu la yooyu. waaw kooku dafa am beneen buñ koy jox. waaye nombre bi li ma ci communiqué bëriwul. waaw te am na fi juwale
am na fi Abdoulaye kii tëkku bi tas. waaw waaye am na fi geneen goo xam li ma ci communiqué ba ñu. yàlla barkeel. amiin waaw yàlla barkeel. amiin waaye mu ngi ci kër gi mun nañ ko fi nga xamoon liñ koy weccee ko pour ñi koy waaw kooku nag dafa yombul 800,000 lañ koy joxe xam nga loolu yombul. waaw du ku nekk it moo ko mën a am. waaw 800,000 moo ko mën a am. du it tax da nga koo war di jox ku ne. waaw du da nga koo war a jox ku ne. incha allah dégg nga. waaw mooy tam xaas. kooku coow ci gën a daw. waaw ku wet na nga laaj borom biisi. ba congrès bi dayee 6 lañ ko génne. te mën naa ne 2e biisam la toll. ñu génneel ko 6. waaw bëgguma nag waxu mbiru jàmbur ndax loolu rek laa bañ ci client di ko waxal ay mbirum surtout ay émission loolu nit ki bu koy déglu sax bu lay déglu bu yàggee doo ko gisaat. dégg nga fekk yow da nga si doon xaw a leeral tuuti waaye jubluwoo ci dara lu koy catu wala lu koy yàq. waaye nit ñi duñ ko déggee noonu. kon bëgguma di wax si mbiru client dama koy bëgg a wax sax waaye damay bëgg teewaat sama lan kon du côté boobu moom buñ ci jéem a dugg sax di sori. yàlla na yàlla barkeel te. amiin ñuy rafetlu ñii di ñu seetaan saa su nekk di wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliso bi nga xam ne moom moo nekk ci Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 795 boo ñu woowee jotoo ñu rek mën nañu envoyer message si ñaar numéro bu nekk am na WhatsApp di la jox rendez-vous suñu benn émission wax ci xam-xam